jaay bii ma leen bëgg a jox moom dafa efficace ci lépp looy jaay. maa ngi fàttaliku ci at yi ñu paase am na benn mbokk boo xam ne dafa ñëwoon am lu ma doon liggéeyal muy liggéey bu am solo. dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot. yal na yàlla def jàmm wasalaam. daañu fas yéene tàmbale nag ci li ñuy tudde Bayre Njaay nga xam ne ñu bari dañ koy laaj. Bayre Njaay bu am solo, Bayre Njaay bu efficace, Bayre Njaay bu am doole. xam nga des fois Bayre Njaay dafay am ay référence ñu ne la bii dafay jëm ci njaay moo xam ne njaay mu tooy lay doon, bii ñu ne la dafay jëm ci njaay mu wow, bii ñu ne la dafay jëm ci njaay muy déplacé wu, bii ñu ne la dafay jëm ci njaay moo xam dafay fixé wu lu mel ni xeetu tool wala yu mel noonu nga xam ne mënoo ko déplacé wu. bu fekkee bii déplacé mën na jëm ci njaayum oto ak yeneen yu ni mel waaye Bayre Njaay bii ma leen bëgg a jox moom dafa efficace ci lépp looy jaay. maa ngi fàttaliku ci at yi ñu paase am na benn mbokk boo xam ne dafa ñëwoon am lu ma doon liggéeyal muy liggéey bu am solo mu ne ma liggéey bii ma lay defal kat damaa bëgg bu ma noppee nga faye ma maanaam secret bu dëgër secret bu am doole. ma ne ko ca bismillah ba liggéey ba noppee ma ne ko léegi dama lay fayee Bayrem Njaay mu ne ma Bayrem Njaay di itteewoo naa ko ndax commerçant bu mag laa ci dëkk bi ca dëkk ba nekkoon. léegi bi ma ko defalalee ba noppi wax ko secret bi ma ne ko léegi dañ koy essayer pour ma war la efficacité bi dañ koy essayer ma ne ko loo bëgg ñu essayer ko ci mu ne ma essayer ko ci sama oto bopp maanaam oto bi nga xam ne moom la yor di ci liggéey muy oto personnel am. fekk oto bi nee na doon na ko jaay ay jamono waaye mëntoon a jar ndax dafa xaw a seer ba ma ko bindee ba noppi ñu boole koy yañ ko war a booleel daal di koy raxasee oto bi ma dogal ko ne nag bu fekkee secret bi liñ ciy woote dëgg la balaa oto bee fendi des na ko waxaale. dafa taal départ ma duggaat sama kër ma toog tuuti sama téléphone ne kar maanaam 2 minutes jàpp ñetti minutes. mu ne ma sëñ bi génnaatal man de génn gu ma sab koñ ma génn mu ne ma doxantu tuuti ba ci wetu jumaa ji bi ma doxantoo fekk ko fa ndekete dafa am waaju ko arrêté ne ko dafa gis oto bi mu neex ko mu gis avant bi bëgg a jënd oto bi boo fekk na oto baa ngi siit fendeegul ci Bayre Njaay bi ma ne ko waxal ak moom yàlla def mu wax ak moom waxaale oto ku ne xam ne ni mu jafee waaye mu ne ko nangami million laa koy jaayee. waa ji ne ko nangami million laa ci man maanaam prix ba nga ko wax ak prix ba waa ji wax 500 000 moo dox seen diggante mu daal di jubóog moom ca saa si ci guddi gi ñu ànd dem këram génne kayit yi mu defal ko acte de vente ànd ak waa ji dawal oto bi ba ca kër ga waa ji wàññi xaalis bi teg ci loxo mu jël taxi dem ñibbi nga xam ne oto ba mu ko essayé fanaanul ak moom te pourtant nee na jaay na ko ay weer oto bi mënta jar parce que dafa seeroon. waaye bi ma ko joxee bayre bi mu essayé ko ci oto bi yëggul këram jar na ba mu demee taxaw buntu këram acte de vente bi la doon defar ak yu ni mel ànd ak waa ji mu dem mu jël xaalis bi teg ci loxoom mu defal ko décharge jox ko oto mu demu yoonam. waa ji ne ko bu may xëy dem di soppi tur wi di ko miite ci sama tur ndax oto bi daf maa neex mbokk yi seetal loolu lu ko gën a efficace loo xam ne ba mu tooyee laataa muy fendi am nga te la nga bëgg. Bayre Njaay boobu dara gënu koo efficace léegi nag Bayre Njaay bi nii rek la amul dara lu ñuy bind nag amulum bind amul maas amul dara da ngay wut maxu guy xam ngeen maxu guy maanaam guy goo xam ne dafa am max mooy yi nga xam ne tey jii bu fekkee lii dénk la dénk bii Alaaji moomoo ajal ma wala mën nañ koo joxe misaal ci bii nga xam ne mi ngi feeñ waaw. bu fekkee lii aw dénk la tey jii boo tëjoon fii ba mu yàgg wala nga denc ko ci magasin ba mu yàgg dafay max jërëjëf maanaam day am xeetu ay gunóor yu sew yoo xam ne xeetu sànqale yi lay doon ñu ñëw daal di koy tabax ak suuf ba nga xam ne boo ko faxasee da ngay fekk dénk wi ñu tàmbali koo lekk loolu mooy max. di nga ko fekk itam ci garab yu bari di nga ko fekk ci néegu ñax di nga ko fekk ci ay sàkket di nga ko fekk ci xeet yooyu yépp loolu la ñuy tudde maxu guy
léegi nag max gii nag bu nekkee ci guy moo tax ñuy wax waaw léegi boo demee ci guy goo xam ne dafa am max guy yu bari da koy am boo demee ci àll bi nga daal di faxas ci max gi boo faxasee ci maxu guy gi ba mu doy kem li la li nga xam ne moom nga soxla bu la neexee mën nga cee wut lu bari boo demee sàkk lii def ko bayra njaay bi sàkk la ca des denc ko ngir bu ëllëgee boo koy jëfandikoo waat wala boo ciy dimbale kenn boo demee da ngay wut butéel bi nag kubéer gu weex lay am butéel bi ngay def bayra njaay bi kubéer gu weex nga koy tëje même bu dee amoon na beneen façon kubéer boo mënee am kubéer gu weex di ko tëje moo ci gën nga jël butéel bi def ci ndox ba mu toll ni nga bëgg waaye bu mu fees nga jël maxu guy gi def ci wut xorom laa wax de xorom bii ñuy jaay ci boutique yi nga cof ñetti cof def ci wut suukar bii ñuy suukare li ñuy lekk ak li ñuy naan moom itam nga cof ñetti cof def ci mbokk yi maxu guy ak xorom ak suukar mooy bayre bi gën a efficace ci kaw suuf amulum bind doo bind dara doo tari dara doo jàng dara lii kese la du leneen billahi la si laa ilaha illa wa secret bi dagguñu ci dara ku may topp ci sama émission yi passé woon nii rek laa ko mas a joxee te mbokk mi ma ko joxoon itam mi ngi may dégg ndax day topp suñuy jataay maxu guy boo xoolee yi ma la wax maxu guy moo ci xaw a jafe ndax fii Ndakaaru moom dana fi xaw a jafe waaye boo demee ñu nekk bitim réew itam à l'extérieur foofu itam dana fa xaw a jafe waaye bu ñu demee ci àll bi wala ñu yónnee Sénégal ci àll yi boobaa incha allah dinañ ci daal di mën a am maxu guy moom ngay wut ak tuuti xorom ak tuuti suukar nga boole ko def ko ci butéel loola bayrem njaay la boo xam ne même jigéen joo xam ne dafa bëgg jëkkër te mu tëg ko wala góor goo xam ne dafa bëgg jabar te mu tëg ko te xëy na ñàkk bay rek ñàkk nit ñi jubla moo la ko xañ insha allahu taala boo ko defee boo ko sangoo juróom-ñaari fan de day ëpp ñetti fan rek doy na ñetti suba saa soo xëyee suba nga sangu ci wala nga diw ci sa yaram bu soobee yàlla moom diir bu gàtt boo ñaawoon ba mel ne ndeela wala penda itam diir bu gàtt di nga gis góor ñi tàmbali laa rang di la wun ngir soxna kon yëmul ba tey ci wàllum njaay kese waaye même doomu aadama nit mën na koo jëfandikoo loolu am na solo waaw